asalaamaaleykum Sénégal asalaamaaleykum mbokk amateurs yi. le 22 mai arène nationale. man Boy Niang le fils de Gaulle Thiapathioly maa leen di jox rendez-vous. Mama Lamine Garga 2 drapeau Abdou Karim Sall. ci combat Kajoor production muy Ibrahima moo ko tëgg muy Kajoor production muy combat bu rëy combat espoir. maa ngi ci woo soppe yi di ci woo am di jàmm yëpp. ñu ngi leen di jox rendez-vous foofu man Boy Niang dinaa fa ñëw incha allah di fa woo sama fans yi ak sama am di jàmm yi bu jeexee rek jeex na dëggal neew. di leen nag am seen dina dugg si ak culture séeréer dina maye tamit ici ci culture Joola. mbokk yi suivre luttetv.com ñu ngi leen nuyu bu baax a baax di leen ziare ñu ngi fii ak monument bi nga xamante ni dafa solo ndox monument Caaroy Xaadim Ndiaye fas yéene waxtaan ak moom rek ci weeru koor gi ndax yaakaar naa ne gis ngeen bëri ni nga xamante ni noonu lañ koy sellale waaye nag bi nga xamante ni tey mooy bi gën a yaatu mooy bu Modou Lo yaakaar naa ne seetaan nga ko dama lay nuyu bàyyi la nga nuyu mbokk internet yëpp su ko defee ñu waxtaan tuuti Xaadim di la baal àq nag ndax yore nga ma àq lool ci loole waaw jërëjëf auzu billahi mina seytaani rajim bismillahi rahmaani rahim ginnaaw bi ñu sante yàlla julli ci yonent bi sant suñu ñaari waajur di sant sëñ Muntaxa Xaadimu Rasuul Mbàkke Balla si yàlla na fi yàgg te wér di sant njabootuk sëñ Cheikh Mbàkke borom Daaru Rahman bi yëpp rawatina xalifa Daaru Rahman muy sëñ Modou Abib Mbàkke di nuyu sëñ Bass Abdou Khadar di nuyu sëñ Modou Kéemaan di nuyu njabootuk sëñ Cheikh Mbàkke borom Daaru Rahman gépp yàlla na yàlla yokki leeram taas ñu ci barkeem di wax ni tey nag Lamine moo ma seet si sama rak Lutte TV waaw ñu gën koo xam ci Lamine Golo muy bokkul ak Lamine Golo nag bu écurie de lutte Balla Gaye fii Lamine Golo TV la di ko wax ni nag maa ngi koy dalal fii ci sama kër tey pour ñu waxtaanee ci wàllu làmb waaw di sant ñëpp nag di sant sama niti bopp Ablaye Diop Xaas sama xaritu Sénégal nga xam ne yow lu def lu baax rek la ñor dégg nañ lépp lu la nit di waxal rek iñaan rek ak iñañati ak xol bu bon moo tax ma di la ko wax mais billahi wallahi doo seen morom man mi ñëw sa kër ànd ak Lamine mii ñëw sa kër xam sa jabar billahi wallahi doo moromu gaa yi yaa xam li nga bëgg di ko wut yàlla na la ko yàlla taxawul aas nit ñi nag bu ñuy wax nañ wax lu ñu xam koroog Lamine bañ fa mujjee sumbuloo ñu tegal reer bu neex macha allah tey nit ñi taxaw di wax dañuy dugg sa vie privée ak sa jabar ak say doom te xamuluñ la dara ànd nga ak nit àndatoo ak nit waaye demal mu dem noonu la sama doom ji mel Ballago Waly Ballago xam nga Waly Ballago xam nga ay Lamine bàyyi seetaane Waly Ballago sama doom sama xarit. li nga wax Balla rek moo dem Balla sama doom la sama xarit la moom it mais Waly wax dëgg yàlla gisuma lu jar fii sax ñu taxaw di saaga Waly barke Sëñ Tuubaa Mbàkke. ok loolu am na solo. di nuyu Pape Abdou Fall ak ministre sport. Pape Abdou Fall moo génn fii ma sol tey jii. nga xamee nag ci Pape Abdou Fall moo ko fi bi Pape Abdou Fall daal dama koy ñaanal taalibe Cheikh Sadbou la dama koy ñaanal di nuyu lamb ji yëpp di wax ne nag Lamine lamb ji am na lu ma la fi waxoon nga di ko bañ a dégg mais ba léegi loolu moo fi am xam nga ba léegi loolu moo fi ne nañ bàyyi affaire naafeq yi ñuy def. bàyyi nag sëy yi ngay def nag sax nga bëri problème jotewoo kenn baal bu ñu waxee rek ngay traité nit ñi. lu ma gis loo xamante ne neexuma waaw di nuyu Pape Abdou Fall sama xarit nga xam ni yàlla moo nu boole. moo la sumil waaw yëg ma daf maa yoo lay jox ay sagari Ndiaye. xam nga nag Pape Abdou xam nga man Lamine barke Serigne Touba Mbacke ñu bëri nañu yaakaar ni alal lay andi nit. sa doom ni jaay la. déglu ma rek ak koor gi ñu ne. billahi yëg rek la àndeeg nit boo ma yëgee barke Serigne Touba Mbacke Lamine soo ma yëgee rek yaa moom soo ma yëgee barke Serigne Fall loo dugg ma dugg ci waaye ay xaalis ak yooyu xaalis boo ko toppee nit bu jeexee nga ba ko Matar baa ngi nii sama nit la sama lépp la lu baax laa koy waxal. xaalis nga ko toppee waaw jërëjëf Matar nag day faj bu mu jaam ak kii gumu gàcce yi ak kii Pape Abdou Fall ak Ablaye Diop Xaas ak As Ndaw Ndoukoumane may na ma loo xamante ni ba ma dalee bëri ci làmb sax mosuñu ma koo may As Ndaw Ndoukoumane di nuyu Jamaïque sama xarit sama doom man moo doomoo moo tax ma bàyyoo ko. waaw Jamaïque ku la yëg nga yëg ko waaw ku la yëg nag nga yëg ko di wax ni réew mi. naka koor gi. waaw Lamine koor gi dugg nañ ceeg bisimilahi rahmaani rahim di ñaan yàlla génn ceeg alhamdulilahi rabil alamin di baalu ñëpp àq ci koor gi lépp lu fi waay ñaan ci biir koor gi yaa ko xam yàlla na la ko yàlla defal muy waa diaspora bi xam nga diaspora bi laay njëkk a ubbee ñaan ndax ñoom ay jàmbaar lañ am na ñoo xamante ni ay koore gi koor fekku leen Sénégal lépp ci dëkk ba la leen fekk yéen a xam li ngeen bëgg di ko wut yàlla na ko yàlla yombal yéen waa diaspora bi samay xarit samay soppe fu ma waxee te tudduma leen rek dama leen a fàtte yàlla na leen yàlla taxaw di ñaanal réew mi yàlla na fi yàlla def jàmm président Macky Sall tooroodo bi mënu ma koo bañ ndax sama yaay tukulóor la
jërëjëf ñu ngi koy nuyu bu baax. may déglu mënu ma bañ Macky Sall ndax sama yaay tukkulóor la Macky Sall yaa xam li nga bëgg ci réew mi yàlla na la ko yombal président bu mel ni Macky mii kat ah cey tooroodo bi. yow pouvoir rek nga àndal yow. nga ni pouvoir rek ngay ànd. du ma contre nguur. da nga war a contre nguur nag. nguur yàlla xam nga nguur yàllaa koy joxe ku contre nguur rek gëmoo yàlla laaj ma lu tax nguur yàllaa koy jox nit xëccoog nit yàlla may la ci yàlla nga am ci ndam mbirum suñu borom la Macky nag yàllaa ko fi teg def leen ko ni ko yàlla def mu noppal leen bu ngeen ko deful ni ko yàlla def mu sonal leen yàlla na ko yàlla taxaw Macky Sall waaw. ok loolu am na solo koor gi noo koy dundee. waaw koor gi la xëy looy def. bu ma xëyee damay guddee tëdd nag comme koor gi di nuyu Mbaye Sarr bu Sénégal ak Fallou Sarr koor gi xam nga damay guddee tëdd ndax damay seetaan télévision yi li xew ci télévision yi yëpp bu ma xëyee tëdd nelaw ba 11h jàpp mi di ma yeewu fekk salaatu julli naa fajar ba pare salaatu bu mu tëddaatee ay 11h ma yeewu su ma yeewoo 11h toog seetaan journal tuuti dem jàpp 2h jot ma julli toogaat tuuti bu ma amee lu ma war a doxi ma doxi ko su ma amul lu ma fu ma jëm ma toog ci kër gi def ay salaatu ala nabi. ban heure ngay julli 2h. waaw xam nga Lamine 2h nag waxtu wu ne xam na ni ku ne xam na ni dañ ne l'islam dane kër 2h gi am na ko bu njëkk ba sax heure amuloon mag ñi ci kër gi lañ daan natte nu ñuy jullee ci keppaar gi bu eggee fii 5h jot na bu eggee fii yàggul dara li may wax ni yàggul léegi la heure ñëw kon ñun. heure bi fu mu toll benn la. heure bi jàpp ma heure fu mu toll ndax ñun jàkka jaa ngi nii suñu buntu kër gis nga jàkka jaa ngi nii ngay seen bu noddee rek ma dem jàpp julli. fajar ban heure la ak suba. ñun déggoo jàkka damaa jege sama buntu kër yooyu yëpp du ma ko ci xoolante xamatuma heure bi mais yëpp li xew ci koor gee gi heure bi muy décollé ak heure bi muy wàññeeku yëpp maa ngi ak moom fii ndax ñun duñu ay jaxil ay jullit lañ xam nga man nag du ma nekk jullit boo xamante ne damay ñëw ci réseaux sociaux yi di wan ni jàng naa wala nangam. man loolu dara nekku ci. li ma jàng ak li ma xam sama biir dënn laa koy def di ci ñaanal way daw làqu yi xam nga di ci ñaanal sumay waajur di ci ñaanal tamit ñi nga xam ñi ngi tëdd ci lal hôpitaux yi ak ñi nga xamante ni tey ñi ngi tëdd ci kaso yi ci prison yi di leen ñaanal ci barke weeru koor bi waaw képp ku jaaxle dama la ciy ñaanal yàlla delloo si la ndax man Xaadimu Rasuul lañ ma tudd. français nga jàng wala arabe. non jàng naa arabe français moom jotuma cee jàng. nga dégg français. mais dégg naa ci tuuti nag mais jotuma jàng français wax dëgg yàlla mais at mi ñu ma waroon a dugale école at moom ci la entré hôpital Fann xam nga feebar bu metti waaw feebar bu metti après xam nga. yal na la yàlla may wér. léegi wér Lamine loolu xam nga yaa yaag sa jabar fan yëpp dégg naa heure bu ñu waxee rek ngeen naa ma yàlla na la yàlla may wér yàlla na la yàlla may wér xam nga yéene nag néeg la borom a cee fanaan wóor na nit ki nag soo ko yéene ko jàmm man réew Lamine sa jabar jàmm laa la yéene ko sa jabar mais chaque jour fan yëpp da ngeen naa ma inna lillahi wa inna ilayhi raji'un mel ni man daa am ku dee ci man wala man damaa faatu. bul ko tudd tooñu la bul ko tudd. non fan yëpp loolu ngeen may wax te moom sama doom la sama sër la damay ñaan mu taawloog yow Seydina Mouhamed ci barke weeru koor gi yàlla am na ko mën na ko ndax xale bu yaru la wax dëgg yàlla xale bu yam ci loxo yàlla na leen yàlla jubóole waaw. léegi Xaadim arab nga ne nga jàng wala dem daara dëkk fa wala da nga doon jàng arab di wàcc. dama doon jàng arab fii ci di wàcc. ci waaw arab oustaz Thioune. fan nga jot nga egg Yaasin. Yaasin xam nga ne alxuraan la. jot nga fa egg alxuraan la xam nga. li ilaa fi Xuraysh yëpp ci alxuraan la. aram tara kayfa fa xarrabuka instant bi yëpp ci alxuraan la xam nga li ilaa fi Xuraysh yooyu yëpp ci arab la xam nga man jàng naa ci ba jàng ci yoo xamante ne ay fiq ak yooyu yëpp jàng naa ci ba am ci loo xamante ni sama ndëgër laay la boo xamante ni tey su ma jàqee ay arme laa ko def su ma jàqee wala su ma nit naree song am naa arme yoo xam mën naa koo jëfandikoo ba sam noonu du dal ci sa kaw. jàng ay téere fiq. yëpp lépp jàng naa ko ndax. yan téere fiq nga jàng bul gis nag ni jaahil nga toogal nag Xaadimu Rasuul sama adduna yëpp musuma dugg baawu école barke Sëñ Tuubaa Mbàkke yëpp alxuraan arab laa ko def ba jàng ci loo xamante ni tey mën naa cee toog Issa Pouye moom aw saar na ko rey jàngul alxuraan moom jàngul. école jàngul boo ko woon léegi di ko laaj sa numéro danaa defal 77 defal 8 defal 9 defal 3 defal 4 moom yooyu lay joxee numéro mais man nag damaa jàng ba ne jàng ba wax dëgg yàlla dugal ma alxuraan muy Baye Mass fii caari géej xam na ko ma nekkoon ci alxuraan tamit Baye Serigne Diop fii ak alxuraan Baye Décc xam nga ak oustaz Thioune yooyu yëpp jaar naa fa kon nga xam ni Lamine man wax dëgg yàlla am na lu ma yàlla may daal loo xamante ni. dara ma laxat jaaw ko. xam nga Lamine boo nekkee jàng ba pare nekk ci télé yeeg rajo yi ñu lay tareloo ngay jàng day mel da ngay résister man xam naa loo xamante ni wóor na ma ci yàlla ni bu ma la ci ñaanalee yow ñaanal ci way daw la yi
yàlla dina ko nangu ndax li tax ma ne yàlla dina ko nangu man du ma génne sama gémmiñ ji loo xamante ni ku ko dégg da nga naan ay cam waaw dëgg rek laay atti waaw du ma jëw te ñëpp xam nañ ko sama caaru géej gi ma dëkk yëpp xam nga bañ ne ko ba doone ay jigéen sax ñëw fii suñu kër di jëw sax am na ku jigéen ku jógoon këram ñëw fii di fenal wujju jékki-jékki rek wujju dugg si ma ne ko continuer mu naam ma ne ko continuer mu naam tonton Khadim la laaj ko ma ne ko yow yaa ne sa jëkkër moo ne sa wujju wi dafa mën a fen mu naam wujju wi ne barki dem bi ko sama jëkkër di wax fa la ko moom fa la nekkoon kon boo ko waxee rek am na maanaam wax dëgg dafa neex xoolal xàq mu law kaaramu daan donte dañuy teg paaka fii sax waxal dëgg. waaw léegi dégg naa nga wax lii laa fi xoroy seen sànq tarit ma ko. Lamine nee naa la barke da nga koy barkeeloo rek weeru koor gi ak ñi nga xamante ne tey ñu ngi lay seetaan ndax loolu lu baax la. ñi may seetaan sama njàng du ñoom ñoo tax ma di ko wax njàng bi ma koy jàng yàllaa tax ak yonent bi ak Serigne Touba sunnas faratas yàlla ak sunnas Muhammad moo taxoon may jàng mais jànguma ko pour nit ñi di ma gis di ma nawloo naan Khadim jàng na wala nangam. koor gi nag foog ñu waxtaanee loolu tamit Khadim Ndiaye tari lee la. xam nga ñun bëri dañuy yaakaar ne ñun bëri ay jaahil leen jànguñu encaissé xaalis rek lañ fi nekk li tax ni ngeen ñu koy laajee du ngeen dem ci promoteur yi laaj leen ko ñoom ñi nga xamante ni ñooy jël pourcentage yeeg ak ménager yi nga xamante ni. loolu naa ko laaj Pape Abdou Fall bu soobee yàlla. kooku jàng na moom kooku moom Cheikh Saad bu mooy maamam Cheikh Saad bu mooy maamam. li nga wax promoteur yi rek moo tax ma njëkk ci moom. surtout yonent bi la direct. léegi farata d'accord farata njàpp ñaata la. farata njàpp ñaata la. farata njàpp xam nga boo toogee naa ma farata njàpp ñaata la julli juróom moo fi am xam nga julli juróom moo fi am mais njàpp ay farata njàpp da nga naan am na njàpp benn xam nga yooyu yëpp am na njàpp xeetu njàpp yoo xamante ni dañ la koy wax booy ut dara nga ne da ngay def xeetu njàpp ji ak nangam xam nga mais njàpp dong la mën a doon. njàpp daal boo sangoo ci sa janaba ba pare seede yàlla mën ngaa xam ne war ngaa mën a xam faratas njàpp xam nga faratas njàpp soo jàppoo ba pare yëkkati sa baaram bi joxoñ ko yàlla suñu borom te xam ne yàlla rek kay buur waaw ashadu laa ilaha illa ashadu anna muhammad rasulullah jullit bu mu dul génne ci sa baat sa jullit des na. mais njàpp yàlla moo njëkk moo mujj te yàlla rek mooy kenn dañuy wax boo yaakaaral yàlla booy ñaanal yàlla. boo jëlee say mbir teg ko ci nit kooku yàlla la yaakaar man moo tax su may ànd ak nit yëg-yëg bi lay àndal ak ànd boo gis bu ko diine lalee rek ànd ba day dëggu mais léegi nag faqat sala yi dafa bëri de Lamine. d'accord loolu yëpp dinañ liggéey doon xale bu ndaw yorob liggéeyam yàlla may ko ci barke car macha allah am Khadim Ndiaye taxaw fële jotewul ak Lamine dara ñaane na ko ndax Lamine liggéey na ba am oto bu rafet mun na da koy faqat sal te yàllaa ko jox li mu yor il faut que ñu delloo si xel yi xam nga yàlla subhanahu wa taala bi mu ñu fi wàccee daf ñu wàcce pour ñu bëggante mais tey daf ñu fee wàcce ba yàlla boo ko laajoon ci saw xeet ñen ñoo la gën a sonal danaan askanu Sénégal fii la liggéeyante am fii la jëw am fii la yàq oto nit saboté oto nit pour bu voyage yi dem ba ci yàgg pneu bi wekkoo ko mu dugg ci mbooy gi pour yem fa fii la am Lamine bu fekkoon ne la nga iñaane Lamine soo ko xañee yàlla da koy wàññeeku mu tourné ñëw ci yow sax ñu mën a wax mais da nga ko koy def ba pare tey bëri na dof yoo xamante ni yaa ngi leen gis ñuy taxawaalu billahi boo leen gisee sabab doomu aadama nga ci biir loolu pour lan Lamine. dafa ñaaw bëggante mi ngi ci biir kër yi. bu la yàlla defalee dara sax ci biir kër gi ci biir kër nga nekk sa biir kër sumb mu rafet sax nga sol ko ñu iñaane la ko. Waaw mais nañ dem liggéey. macha allah Khadim Ndiaye loolu am na solo leçon de morale yi doy na. waxtu liggéey bokkul ak waxul dara gis nga nit fii wax ak wër di ñaan mayul kenn dara liggéey mooy futteeku dem liggéey mooy may nit dara. moo tax ñi ma àndal nii damay ñaan yàlla na leen yàlla defal sutura ñoom ñëpp ay jàmbaar lañ. dinañ ci ñëw mais dama des ak yow ci farata njàpp ñaata la wala amuti saytaane iblis dañ ne saytaane am na bu góor am na bu jigéen mais yow saytaane nga tey seede yàlla gis nga curki cam xam nga tey da nga ñëw uniquement ne naa weer Khadim ci sénégalais yi ndax jàng na wala jàngut man damaa jàng ba ne ar bay jàngale damaa jàng bay jàngale yàlla moo ma def waaw farata njàpp ñaata waaw farata xam nga man boo ma laajee julli juróom li ëpp farata ci julli mooy julli juróom. léegi julli ñaata farata la am. julli amul ay farata. ñàpp ñaata farata la am. waaw boo julli daal neel fas yéene maa ngi julli takkusaan fas yéene yàlla sunna Muhammad xam nga yooyu yëpp ay yàlla dafa am lu bëri xam nga doomu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ku jigéen kii soxna Aïcha yonent bi da doon waxtaan ak baayam kii doomu yonent bi waaye damay fàttali dégg nga mën a soxna Aïcha sax waaye xam nga yaa ngi may juumloo sax Lamine
xam nga da nga may juumloo yow xam nga da nga may juumloo Faatumata bintu Rasul dafa ñëw ci yonent bi ne ko bàyyi de man maa la gën papa yonent bi ne ko loolu nga wax rëy na di mu ne ko papa man maa la gën papa mu ne ko sa papa jur lu toll ni sa maam jur lu toll ni yonent bi sama papa jur lu toll ni yonent bi jur la nga ne yow yaa ma gën papa loolu foo ko teg mu ne ko damaa bëgg nga maye bañ noddu fajar ba pare suñ noddee fajar noddu gu njëkk bu ñuy day jàppukaay bi ma wax la ñu ne allahu akbar laa ilaha illallah ashhadu anna muhammad rasulullah mu ñëw ne papa kan mooy muhammad rasulullah mu ne ko man la mu ne ko maa gis sa papa kat tudduñu ko foofu bu yonent bi ne bu dee loolu de yaa ma gën baay kon nga xam ni baay bu baax am na solo. mais ni nga jëlee say responsabilité ma ne laaj la faratay julli nga jël say responsabilité tontu pour ñu avancer faratay njàpp ñaata. xam nga temps yi man dañ may wër man de gis naa sax léegi moo waxee dara ñu dagg génn benn image suruxal ma. moo tax man léegi lu may wax dama koy xam dama koy maîtriser dama jàng naa alxuraan nekk na ci sama dënn ñi ma jàngal a ngi fii kenn faatoogu ci kenn rek a ci faatoogum muy ñaar sax ñoo ci faatu muy Baye Déthié ak Baye Serigne Diop mais ñi ma jàngal ñu ngi fii ci réew muy Baye Mass moo ma doon ñaanal ci biir làmb waaw kooku nga xam ne kooku moom waaw xam nga Lamine li ma jàng xam naa ko boo bëggee ñu tourné billahi wallahi du ma ci wax ak weeru koor gi. waaw léegi kon sunna julli ñaata la. farata julli daal am na farata la yàllaa ko digle dañ ne boo dul jullit. léegi farata yi ci biir julli lan mooy farata yi. farata bi gën a fort ci àdduna ci jullit mooy nga bañ a fen. merci jërëjëf Khadim loolu am na solo léegi seetaan nga Modou Lo kii la de. kàng la de kàng. non xam nga Modou Lo soo xoolee philosophie am sax. profil am sax boo ñemewul bàkkaar da nga koy boole ci Ibadu Rahman yi xam nga mais barki démb li mu wane wax dëgg yàlla wane ne dënd bi mi ngi ci dënd Alxuraan dënd ngi ci damaa xamul nag daa màgg tari wala daa nekkoon ci dëndam xam nga nit mën ngaa dem ba am koom-koom comme Youssou Ndour dem ba nekk am koom-koom dem jàngi jiwaat. mais jàng du wees yow sax da nga war a dem jàng. jàng du wees xam nga mais ku xool Thione Seck di nga xam ni kooku negul ba mu mën woy yal na yàlla yokk leeram ci barke weeru koor gi maa ngi koy nuyu kooku boo xoolee ci ay kooku moom macha allah comme Fodé la kooku moom xam nga lépp lu mu la doon wax ci Alxuraan ci ay woyam sax dañ ci yëg sa bopp muy Thione Seck mais Modou Lo nag wax dëgg yàlla bett nañu bëri saaru riis la tari waaw aayawu riis la tari te aaya amul benn yoon bu mu ci gàggee kon da ngay xam ni kii maîtriser na ko te dullit loolu la ñuy soxla ci dëndam sa dënd bu ci Alxuraan njëkkee rek mag ñu njëkk ñi boo xawee xamee sax dañ lay dalal Alxuraan pour sa dënd Alxuraan njëkk ci ndax Alxuraan moo njëkk te mooy mujj soo dee jullit soo dee ñëw Alxuraan moo lay teeru soo dee dem Alxuraan moo lay gunge kon il faut que ñuy fàtte suñu doom yi ñu leen di njëkkal seen i dënd ñu ciy njëkkal Alxuraan xam nga buñ kii ba gis nga tey jii ñu bëri dañ naan daara baaxul xoola as ndaw ndukumaan xam nga as ndaw ndukumaan xool ko doomu daara la kokki la génne nga indi Serigne Boub doomu Alaaji Baara Boub nga xam baayam ay ndimbo la daan jaay ca Kaolack gu njëkk ga tey mi ngi nii yor directeur société gérer ay milliards as ndaw ndukumaan a ngi nii Alxuraan la jàng gérer ay milliards mais dama la jox exemple rek. dañuy des ci aaya dama bëgg ñu des ci aaya bi nag dañuy dàq moom mooy njabar. aaya bi Modou Lo tari waa xam nga Serigne Touba am na xasaayid yoo xamante ni sax yu mu bind day dem ba ciy wax ci ñiy sunguf ak ñiy reen yëpp xam nga da ko cee wax boo demee sindi di yàllaaw xam nga yooyu yëpp nga xool ko ay jëwartu xam nga yu bëri ay mën naa ci lim ay 100 yoo xamante ni yëpp ci Serigne Touba da ko cee bind pour boo ko jàngee ak loraange ci àdduna buy jóge ci mbindeef di dellu ci mbindeef du la lor ak ñi nga xamante ni wàllu waxteef la ñoo ak bëtu guddi yi ak saytaane yi nga xam doo leen gis yooyu yëpp boo ko dee tari dañ lay muuslu kon moo bi keroog bett na la. kon noo bett nañu bëri ndax ñu bëri jàppoon nañ ni non du jaayil sax aaya bii mu tari bëri na mbëri yoo xamante ni tey soo leen tàllaloon micro tegal leen 500000 bii wala 500 millions wóor na suñ toog si ne leen heure boo taree rocci 100000 bii leex duñu rocci dara dërëm sax duñ ko rocci ndax aw saar na leen rey. mais di nga ko mën yow kon su boobaa. man déglu ma Lamine wóor na suñ Tuubaa Mbàkke kaamil Alxuraan boo ma ko tegalee xam nga man dama dul def ngir sal. mais aaya bi fan la nekk. déglu ma demal aaya bi ci ban saar la nekk. yow da nga may suru xol mais doo ko dama ne la man dama dul def ngir sal même nit sax su ma lay may samay doom duñ ko xam man lu may def rek
na yàlla rek tax ak yonent bi ak Serigne Touba Xaadimu Rasuul mi ñu ma tudde billahi du ma def ngir sal même bu ma yàlla mayoon ni teranga ba may defal nit ñi mais kenn du ko yëg man loolu lañ ma yare barke Serigne Touba Mbacke lu amul sutura baaxul Lamine xam nga mais man gëm naa ni jàng naa te bis dina ñëw ma woon Sénégal yëpp ni jàng naa. kon mën ngaa dem ba nekk imaamu jàkk. billahi wallahi lu dul juma sax mën naa koo jiiti. waaw asalaamaaleykum Sénégal asalaamaaleykum mbokk amateurs yi. le 22 mai arène nationale. man Boy Niang le fils de Gaulle Thiapathioly maa leen di jox rendez-vous. Mama Lamine Garga 2 drapeau Abdou Karim Sall. ci combat Kajoor production muy Ibrahima moo ko tëgg muy Kajoor production muy combat bu rëy combat espoir. maa ngi ci woo soppe yi di ci woo am di jàmm yëpp. ñu ngi leen di jox rendez-vous foofu man Boy Niang dinaa fa ñëw incha allah di fa woo sama fans yi ak sama am di jàmm yi bu jeexee rek jeex na dëggal neex. di leen nag am seen dina dugg si ak culture séeréer dina maye tamit ici ci culture Joola.